Wow, salam salam gay ma ngi ziar baax baax wa may def ben vidéo bu ndaw rek pour wax ak Abdou Karim Gueye wa Abdou Karim Gueye man la bëgg bay bañ kat ma lay siaré baax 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 Abdou Karim Gueye man duma ragal dé man nekuma ku ñuy saga nday muy daw wala ñi lay xoxotal ngay daw man bokuma ak yow gis nga xexal Sénégal so amul fit lemal sa gène bam ro nga tok ci nga taxawé nalé man ngay song dima déclarer guerre Abdou Karim Gueye man duma sa morom ci zahir duma sa morom ci batine pour mu dugg sa bir nopp yow Abdou Karim Gueye xam nga da nga genné ben vidéo yow Abdou Karim taxaw né Ousmane Sonko nangul signé ci gor jigen ni Robelu Sonko saga sanday nga daw ko xotal la menacé la nga daw xamato fa nga jëm nga na xaram attaquer bëgg bay pour néxalé len ko Abdou Karim Gueye ma xamal la len man ken duma saketo barké alcorane karim man dama tang jër da ci deug lay dox li Macky Sall def ma dénoncé ko suko sonko défé dama koy dénoncé pour mu lèr tay ji ni lool mo tax nga may attaquer ba paré ngay taxaw nan no bëgg bay da nga wara dind sa tour bëgg bay bi Abdou Karim Gueye sama tour bi ak sa tour bi suñ ko tégon ban tour la Sénégal yi di tan na mom lañu wara dindi moy yow sa tour bi nga xamné kurum xatch ken xono kumur xatch xatch nan lañ ko nit mëna tuddé bopam kurum xatch kurum xatch yaay doomo ram nit ñi di ut dakantal yu baax nit ñi di ut sant yu baax ngay tuddé sa bop kurum xatch waye nak nit ki nak mom lu mengol rek mom lay tuddé bopam parce que xatch nga mengol parce que da nga tankal sénégalais yi wow goudi wow beccëk wow wow Abdou Karim Gueye wow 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 yow wow wow nga ba nit ñi xamatuñ lan ngay wax yow Abdou Karim Gueye ba paré ngay taxaw nak di am loy expliquer nga né faydu bay bi han dañ ci wara génné bañas man talibé bay la ta kenn duko dindi ta mëno ko dindi tay na nga mëna taxaw nan ma da nga wara dindi talibé bay bi afé mais jamono jamay défendre Ousmane Sonko waxoma won lol dé ta jamono jojj ñi ma lon saga Abdou Karim Gueye jamono jojju ñing ma lon saga mais ma so taxaw naan no waaw talé bay nga ñi lay saga duguna fi genn na fi parce que dama lon défendre Sonko ma gis association Sonko bi nga xamné ni baxul ci Sénégal ma taxaw dénoncer ko parce que ci la nékkon ba xam li ci biir ma genn dénoncer ko nga taxaw di ubbi sa lamagn bi di wax goos ak durat Abdou Karim Gueye gis nga ñi may dénoncer ni yow xam nga limay dénoncer bu baax da nga nek na fiq rek ta neko nitu deug mais limay dénoncé Abdou Karim Gueye xam nga ko bax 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 xam nga limay dénoncé moy lan parce que ay nit yo xamné tay lañ nango nek sénégalais ño xamné tay lañ nango nek sénégalais mais dembu nangu ñu won nek ay sénégalais mais bañ démé ba xamné passé taxaw na nañ leen jël parti bi ñom ñi créer sen parti infiltrer sénégalais di leen manipuler ngir jël Sénégal pour fajj sen mer bi nga xamné mom lañ yagg mer muy sen rancunier yoyu yo Abdou Karim Gueye lolou nga xam ko nga war ko leralal sénégalais yi leralal loko sénégalais lu dul taxaw fele nan ma ay yow talibé bay bi nga nek da nga waro na genn talib bay bi duguna Adji Sarr barki dembu lolou ngeen ko fi def fi la Adji Sarr taxaw na barké bañas ngeen taxaw nako nono waro wax barké bañas da nga waro genn fayru bi waro bokko ci gëmo bay Abdou Karim Gueye deglul ma wax la bu baaxa baax gis nga saga man saga yiñ may saga ñamay saga wax ju bon dekkul famu jëm famu jugé la ciossano gis nga saga nday kep ku koy def nit yow sa bop ngay saga mais man saga woma bëgg bay ñukoy saga lolu grawul bay ña saga nañ ko amna ñu fa tuddé Muhammad Rasulullah gëm ci mu def mais dañ ñan dagal ay saga nday ñing leni saga est ce que saga yu dafa concerner yonentou bi amna ñu fa tuddé Maodo Malick ñi leni saga est ce que saga yu dafa concerner mam Maodo amna ñu fa tuddé Bamba mam Bamba ñi leen ni saga est ce que saga yo dafa concerner Abdou Karim Gueye mëno dox ci bop sénégalais yi mëno dox ci maynu sénégalais yi c'est que yow nak sa problème Abdou Karim Gueye mom la nit ñi mënta comprendre ken xamul Abdou Karim Gueye rappeur nga ken xamul yow Abdou Karim Gueye politicien nga lool nak bari na sénégal yu beur ñi ngi poser question yoy di lako laj Abdou Karim Gueye bëgg nañ nga léral ci rappeur nga wala politicien rabbi nak doxul ci yow parce que sa xolo bon Olof Ndiaye néna mam demba dafa ji gertem gerte gi teuna du sax mu japp na ci taw bi la da fekk jikko ji mo jiwul Abdou Karim Gueye créé nga fi groupe rap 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 ba sonu rap bi doxul amo ci 15 nga bar rap bi créé sa ben mouvement bokon ko ak ay nit muy mouvement nitu deug gaay dem ba xamne yow defiyan nga ñu rocc la ci mouvement bobu ñom continuer sen mouvement
nga créer sa benen mouvement tuddé ko nit deug voleur ya ñak voleur mouvement bobu doxatul Abdou Karim Gueye nga ñew nak légui tefesu ci gannaaw Ousmane Sonko pour ëlëk bi bu joré réew mi nga am ci ap poste Abdou Karim Gueye ñin xam nañ ci li ngay dox parce que ñoo bokk Sénégal yag nañ dajé manifestation yag nañ dem ci ay manifestation Abdou Karim Gueye manifestation yi xam ngeen Abdou Karim Gueye su démé manifestation nan lay def day daw djubali police yi na len japp len vidéo yaangi circuler partout day daw na len japp len gaay japp ko duggo ko ci auto bi legui boy yim guéné wut boy ño fay nek di xex di rayanté mom day yex sëri djébulu ci police yi Abdou Karim Gueye musul len ko gis mu guéné xex day yegg rek ni japp len amna ben vidéo bo xamna sax Abdou Karim Gueye manifestation bo mang fa won auto police bi dañ na duñ ko japp ñom dañoo bañ na duñ ko japp Abdou Karim Gueye daw top auto police nan len dimbalé len ma ngeen japp ma dimbalé len ma ngeen parce que buzz nga bëgg siwu nga bëgg mais Abdou Karim Gueye yow lolou ñak jom la mais mëno ci siw mëno ci am buzz pour mu leer sa bir bop bi man nak malay xamal ben mbir man mala gën duma sa morom parce que man deug lay xex yow nak xexo deug parce que chaque jour nga saga leaderu jambour yi attaquer len dal sen kaw ba paré di tag leader bi nga xamné ya nga yakar ci mom ëlëk mu falo jox la ben poste man nak defé na li nga gënonu wara dénoncer moy problème aji sar bi nga xamné ni non ma ngi djéggul li nga waron dénoncer moy problème goor jigen bi nga xamné sonko nangul ko signé lolou lañ bëggoon nga léral ko sénégalais lutax sonko nangul signé mais du signé parce que aji sar mo taxaw mëna sonko sey nak mom ci ginnaw te sey bobu sonko sey ak mom ci ginnaw nonu ci place goor jigen ni la sey ak mom manam sonko da pousse day Abdou Karim Gueye sonko du signé parce que ossu fam sonko lek na xaalisu osu fam kon ci goor jigen ni la bokk du mosso signé dossier goor jigen ma xamal lolu non bu baax kon jemala dénoncer lolu nga wax lolu nonu nga expliquer sénégalais lan mo waral nangul signé ci dossier bobu non mo gën ngay wër wërlu di wax fi di wax fele ñi lay deglu ay borom xel lañ nekkuñ ay dof Abdou Karim Gueye sonko du mosso signé ci goor jigen ni du mosso signé du signé dé parce que ci la bokk té lepp dana lèr ci kanam touté réew mi nak goor jigen duko jité robel duko jité dañ ci xex léral lako sénégalais démasqué sen tapalé gek sen njuj njagge sen fen yi ngéni def sénégalais di manipuler doomu sénégalais mais gëmul len sénégal bëggul len sénégal dañ continuer diko dénoncer dañ continuer diko wax su ngeen tejé suñu facebook dañ ubbi wat yenen facebook taxawat waxat ak sénégalais sensibiliser len ñun xam nañ lepp num démé li la ñëwon nak diko wax pour ngeen bayyi ci xel yeen doomu sénégalais yi ngeen bayyi ci xel bu baaxa baax waaw nonu sénégal bo won demb su nango tay pexé mo jagul wala da fay tandé benen pexé bo xamné bës bu ci yeggé da ngeen xamné ki nonu sénégal la pour mu lér